sëri fi naari ku ñëw seen YouTube Bay Seexu. bi nga xamee tabaarakallaahu góor gi jël la teg la ca kaw mu màggal te naan la yaay sëtu yonen man maa di jàmb woyof àdduna bi yëg ko ba tax yàlla may ko lim ko may leen 76 adresse bu mooy 460 Mambo Samb bu Mbuur mooy ki kawaay média di ñaan yàlla guddal nekk tabaarakallaahu ànd ak yéen si barke yonen ak bu mu mënti doon moo gaa yu baax yi ko dar àdduna bépp yëg ko ma ñëw fi daaw jël way ko ko 460 daaw mooy jël way yi dugal ko si biir way wa Daaru Garas média daal ca kaw suñu góor gu tedd gi bàyyi alaaji Abdou Mujib Diop yàlla yàlla fekk aw fanam yàlla dolli ko wér alhamdulillah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man qaala li kulli daa in dawaawun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ci irsaadaat yi muy def pour xeet wi ak daan ko jàngal saxaaba yi góor ak jigéen dafa wax ni feebar bu nekk am na saafara bu ko mën a faj feebar bu yàlla wàccee rek am na saafara bu ko mën a faj moo tax ma commencé sama wax foofu indi ci benn seede bu nit yàlla bu mag def na ci seede muy Cheikh Ahmadou Bamba nee na xamdan li mun silin lana wa daay wa mun sili sifaayi wa dawa xamdan li mun silin lana wa daay wa mun sili sifaayi wa dawaay nee na mi ngi sant yàlla moom mi nu wàccee moo wàccee it feebar yi moo wàccee sifaaw moo wàccee saafara sifa ak saafara dañoo xaw jege tuuti tawoot sifaaw pour li maradi pour feebar dawaaw nag pour daaw mooy ràgg nit ku ràgg feebar bu yàgg marat nag mooy ku jekki-jekki feebar bu ci nekk dafa war a am sifaaw nag ñi ko yàlla jagleel muy ñi ko xam ñoo war a faj feebar ñi ko jàng moo tax Seydou Hadji Malick dafa daan wax ni bu ngeen dee ñaanlu dem leen ci sëriñ si borom xam-xam yooyu bu ngeen dee faju dem leen ci docteur yi parce que ñoo ko jàng moo tax képp ku dugg ci faj te jànguloo ko doo docteur xamuloo dara su kooko dee ci sa loxo danga war a wartu dee ndax def nga njaaxum gu mag ndax yaa ngi faj te jànguloo faj maa ngi jëkkee nag liy faj ruu bala may dem ci liy faj ci yaram damay jëkke liy dindi bàkkaar Asanul Basri dafa mas a wàcc besar ni ñëw leen maa ngi saafara soo xam ne si dafay dindi ay bàkkaar da koy raxas ba mu set di leeral xol di wér yaram ñu ne ko waaw yow saafara boobu ban la moom Asan borom xam-xam bu rëy la woon mu ni da ngay wut reeni garabu wéetal yàlla def sa yàlla rek ci sa xol muy kenn moom ngay jëkk a wut nga wut reeni garabu toroxlu muy ñaar boo ko wutee nag nga wut xasum tuub ci yàlla soo ko wutee ma nga def ko ci gënnut gërëm yàlla ngërëmal yàlla nga wole ko nag kuurug doylu nga def ko ci kaddir wu ragal yàlla nga sotti ci ndoxum kersa nga baxale ko sawaraw sopp yàlla bu ko defee nag nga def ko ci nga yekk ko ci ndabal sant yàlla nga uppee ko uppukaayu yaakaar nga naane ko kuddug alhamdulillahi rabbil alamin nee na bu ko defee boo defee loolu ba pare loolu mooy dindi bàkkaar yi nga xam ni moo nekkoon ci yow yépp dana ko dindi ñu dem nag ci dawaawu li yonante bi ne li kulli daa in dawaawun kuñ doon wax jaaliyaanoos daf doon wax ñim daan àndal na leen na ngeen teet ñett teet ca wolof mooy ragal maa ngi leen di dénk ngeen sori ñett maa ngi leen di dénkit ngeen wut ñeent boo ko defee boo soree ñett wut ñeent doo am soxla ci docteur ñu ni ko lan la mu ni na ngeen wattandiku pënd na ngeen wattandiku saxar na ngeen wattandiku xet gu naqari ndax xam nga
wéradi yi mu ngi ci li nit di lekk ak li muy naan ak li muy noyyi moo tax mu ne na ngeen wattandiku pënd na ngeen wattandiku saxar na ngeen wattandiku xet gu naqari muy dugg ci seen yaram maa ngi leen di dénk nag diw maanaa ak gët gu neex wal xalwa yonent bi bëggoon na ko lool ak yu neex yooyu la ñuy defar xamaam ak sangoo ndox mu nooy ndox mu tàng nga sangoo ko maanaa nee na ñeent yooyu mi ngi leen koy dénk nee na diw nag mun diw gu bàyyi ko ci nag wala bëy li ñuy tuddee diw ñor wala diw saytoon wala geneen diw goo xam ne gi daal dañ ko segg ba mu baax su fekkente ni diw ñor la yonent bi ne da nga goreel ko ñu ne ko na nga koy goreele mu ni da ngay jënd liitaru diw ñor nga def ci liitaru ndox mu ñuul kese di ko baxal ba mu nekkaat liitar boobee lay am njëriñ boobee nag lay nekk garab moo di diw gu gore nee na bu leen lekk waxtu ngoon bu leen lekk koko bu ngeen ko dee lekk na nga ko lekk suba li commencé suba jëm tusbaar ba jàpp tàkkusaan waaye bu jant xasee soo bu leen lekk koko jaws hindal masaay nee na bu leen nelaw ki nga xam ne dafa gàjju li wala fi wax dem dañuy gàjju di génnee deret nee na ko gàjju buy nelaw bu mu jaaxaan bu jaaxaanee mën na ca doxe faatu nee na ki nga xam ne wala yaakulu man bi xammun xaamidan nee na ki am naqar ba pare def nañ ko wala am na lu ko naqari daal nee na kooku bu mu lekk lu forox lu weex boo amee naqar nee na yonent bi nee na boo lekkee lu weex naqar wi day yokk nee na bu fekkente ni jigéen la boo xam ne bi kooku xasaali yoo ko wax mooy itam jigéen la boo xam ne bi dafa amee ay rab nee na nañ koy tere muy sol lu xonq wala muy gis deret bu solee lu xonq wala mu gis deret dafa yokk loolu nekk ci moom feebar bi nee na bu mu gaaw ci dox ki nga xam ne dafa gàjju boo gàjjoo ba pare na nga toog waxtu ak genn wàll wala lu néew waxtu nga soog a dem nee na boo ko deful mën na la gaañ mën na la sax rey nee na bu mu sàkkoo waccu xam nga léeg-léeg nit di nàndulu nee na ki nga xam ne bëtam dafa am feebar wala mu wanant bu mu nàndulu di waccu parce que bu dee waccu ji muy def sëdditi bët yi daf koy dagg dégg nga nee na bu leen lekk yàpp bu bari ci mbooyo waxtu mbooya bu ngeen dee lekk yàpp na ngeen ci lekk tuuti waaye waxtu mbooya nga lekk yàpp bu bari nee na mën na yokk sa deret yéeg sa tension nee na bu kenn nelaw ki yor tàngoor bu ma nelaw jaaxaan ci jant foo xam ne bi dafa am naaj